asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ciy teet rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam allahumma qini adaabaka yawma tabaatu ibadak allahumma qini adaabaka yawma tabaatu ibadak xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul sunu boroom dina ko dimbali àdduna ak alaaxira xadiis bi albayhaqi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man nasara axaahu bi dahri lgayb nasarahu llahu fi dunya wal axira rawaahu albayhaqi. waxtu julli yi suba waxtam daa tàbbi 6h18 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h47 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar timis 19h08 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñetti simili gee 20h19 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett di so 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin